بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الحسن والحسين إمامان قاما أو قعدا. وفي حديث آخر قال من مات ولم يعرف إمام زمانه مات ميتة جاهلية. السلام عليكم بولومي ما غيلن دي نيغن ييب كو نيك تي روم اك سانتام دي جات تي نيو بي مولانا شريف محمد علي ايدار اك جابوتام دي لن جال ميغا خامي نيوكو بوف موي امام حسين عليه السلام اك جابوتام اك اي اصحابام ميغا خامي تول ناني سين ديرت غير اسلام دوند di len ñaanal len ñep rawatene chérif bi nga xamné moy soldat premier soldat bi nga xamné dafa sol tenue ngir diine islam sax ci kaw suuf khalaatu ahlul bayt ak yoonu ahlul bayt gina am dal ci kaw ci bir aduna ci rawatene Senegal ñang koy ñaanal yalla yalla may ko ndam yalla gina yaatal dolam ak katanam ak xalaatam may ko wër ak wërle mu may la ñi tamit yi nga xamne ñi ngi ci wétam diko jappalé yalla may leen wër ak wërle fa ngeen mëna taxaw taxaway nit ki xamne da fay nek soldat ba faaw ngir islam. Comme ni mako waxe won kéro ci deuxième goudi bi waxal na dina ñëwaat inshallah ngir and ak yeen encore ñu dundal goudi goudi mo Seyna Ali Sall goudi nga xamné comme ni oustaz su waxe leg école la bi nga xamné and dama xalaat ni Ashura dafa wara continuer chaque jour chaque nuit dañu war a taxawal jotaay yu mel ni waruñu ko def ci Muharram ak ba 20 safar mooy 40e jour bi ñu arrêté école la bi nga xam ne lépp a ngi ci biir lépp rek lu baax ci doomu aadama mu ngi ci biir école bi donc lu jaadu woon mooy ñu sos école bi ci façon bi nga xam ne day nekk permanente chaque nuit rek am ñu toog def majalisul Hussein ci waxtaan ay jikko ak ay li nga xam ne Imam Hussein wane na ko ci Karbala parce que loolu day yar nit ñi ci lu baax dafay leen di sorloo lépp li nga xam ne baaxul ci doomu aadama dafay leen di xamale nit nan lay nekkee nit nan lay nekkee jullit xaqan. Balaa may dugg ci tem bi nga xam ne moom laa bëgg a waxtaanee mu junj naa ko ci ñaari riwaay yi tamam benn introduction bu ndaw rek bi nga xam ne bëggoon naa ko def mooy ñun li ñu xam ci histoire doomu aadama balaa ñuy toog di def déj ngir doomu aadama day fekk génn àdduna ba pare ku dee lañuy jooy defal ko déj woo ay am di jàmm ay xarit ay mbokk toog di wax ay ngëneelam waa di ko yërëm di ko ñaanal loolu lañu xam ci histoire doomu aadama mais su ngeen xoolee Imam Hussein alayhi salaam mu nekk ni deewagul ba léegi mu ngi ci 5e jour Muharram donc dans 5 jours lañ koy réer di Karbala. Lan moo waral ñun ñu koy defal déj avant muy dee avant muy génn àdduna loolu cas exceptionnel la wala ñun ñëpp ñoo ko sos di ko def rek
ngir bëgg Imam Hussein wala amna fuñ ko tek loolu la bëggoon wax tuuti balaa ñuy dem ci waxtaan yi xam la bëgg waxtaane question boobu posé nañ ko Imam Sadiq alayhi salaam benn waaye dafa ñëw ci Imam Sadiq mu ne ko Imam ñun lu ñu xam balaa ngay def déj pour nit day fekk dee na ba pare mais yéen gis nañ leen yéen a ngi def déj ci Imam Hussein depuis commencement weeru Muharram te moo ci 10e jour bi lay lañ koy rey lan moo waral ngeen di def loolu moo wax leen riwaaya bi ngeen déglu Imam lan la tontu lan la ko wax. صلى على محمد وآل محمد. إلى الصادق عليه السلام جئت فداء واحد قال له من كان لك من جئت فداء يعني دمي نك ساكريفيس غير يوم إن الميت يجلسون له بالنياحة بعد موته أو قتله كده بلا ني توك ديكو ديفال ديت تي فك deena ba pare wa araakum tajlisuna antum wa shi'atukum min awwal ash-shahr al-ma bil ma'tam wal aza ala al-Hussein te man ma ngi len gis yeen ak seen shiti seen partisan de gen tok depuis commencement Muharram di def dej Imam Hussein te dewo ba Imam neko ya haza ayyo iza hal hilal al-Muharram نشرت الملائكة ثوب الحسين وهو مخرق من ضرب السيوف وملطخ بالدماء فتراه فنراه نحن وشيعتنا بالبصيرة لا بالبصر فتنفجر دموعنا من هلال محرم ويوير بي بكما سي ملائكي dañu jël yere Imam Hussein ñu xam moom lañ ko rayé Karbala ñu wër ko bon bon yi nga xamné buñ koy jam jaasi ci Karbala bon bon yi nga xamné bay nañ ko ci yere bi loolu feñ en même temps dérèt bi nga xamné mu ngi takka ci yere bi bobu tamit day feñ mu ne ñun ak suñu shit dañ koy gis bil basira moy ci xol lañ koy gis buñ ko gissé nak dañu daldi exploser joy donc mu ngi melni ñun dañu gis dej bi avant muy am dañu won yere bi nga xamné ci lañu ibara Imam Hussein ak bon bon yi nga xamné jaasi ñoko def ak deral bi nga xamné mu ngi takka ci yere yi motax buñ ko gissé rek ci suñu xol dañu daldi commencer joy lolu mo waral ñu commencer def dej avant Imam Hussein aussi di génné aduna lolu mu ngi ñew ci benn téere bu tuddee Samaratul Awad ci volume 1 bi page 36-37 ak Nourul Ayn fil Mamsha ila Ziyaratul Hussein ko benn téere la kooku tamit mu ngi ñëw ci page 359 wa Imam Ridha alayhi salaam tamit wax na lu xaw mel noonu nee na kaana abi Imam Ridha alayhi salaam kaana kaana abi muy Imam Kazim alayhi salaam كان أبي إذا دخل شهر المحرم لا يرى ضاحكا وكان تلك الكعبة تغلب عليه حتى يمضي منه عشرة أيام فإذا كان يوم العاشر كان ذلك اليوم يوم مصيبته وحزنه وبكائه وهو اليوم الذي قتل فيه الحسين عليه السلام من سما باي بوير محرم دغون رك كين دوتو غيس موي ريتا توجور ديك تريستيس ba fukkelu fan bi fukkelu fan bi nak ñu gis ko nak muy bis mi xamne ci lañu ray Imam Hussein alayhi salam imam dal dafa def exploser commencer di joy mu ne tay muy bis mi xamne ci la am musib bu reuy muy fi lañu ray sama mam donc ki de passage rek pour mën na nit ki laaj dañ yeen da ngeen di taxawal ay dej Imam Hussein tay Imam Hussein deew li nak ñu ñëwaat ci hadith bi xamne wax nako muy الحسين والحسن حسن والحسين إمامان كما أو قادة أك من مات ولم يار إمام زمانه مات ميتزن
jahiliya. La leçon bi xamne mom la len indi tay moy Imam Hussein alayhi salam dafa andal ak ay nit te xamuñu ko dafa andal ak ay nit te xamuñu mom moy kan wa nit nak bo xamul dara do ko meuna tey comme ni ko wara tey ñu ñëpp xam ngeen ni ko yoré xaaliss ak or fi ngay denc xaaliss bi du fofu ngay denc or bi ko yoré ciéb ak or fi ngay denc ciéb bi du fofu ngay denc or bi donc so ande ki xamné xamula du ko jaral muy def yenn yi pour ar la ba pour tek la sa place cheikh mi tay xamné set yonenti bi la buñu gissé dañ koy téeru dañuy taxaw respecté ko ñaanal ko bu ko suñu xol mais liko wara nek dañ ko xam bu fekke xamuñ ko 100% mais quand même xam nañ ko jusqu'à 50% 60% mais sérieux mi amna fu muy dem bu nuyo saké ndeku wuy defé nga xamuñ amna fu muy dem bu nuyo kenn dako fay parce que xamuñ kon so xamul dara do ko meuna jox liñ ko wara jox li mo waral suñu waxtaan bi tay dañ koy jaglél xam Imam Hussein buñ ko xamé paré nak bu boba dañu meuna xam ban gëdd lañ ko wara jox ak ban place lañ ko wara jox té ñak xam nak defna du ci Imam Hussein la tambalé bir la bi nga xamné yagana Imam Hussein xamuñu ko waye xamuñu mamam Yaronte bi sallallahu alaihi wasallam di yalla Imam di yalla bi lañu xamul yalla sa xamuñu ko ci lolu mu ngi soso depuis Yaronte bi bu ko yalla yonne ci lañu commencé xamné ñu bari xamuñu yalla xamuñu Yaronte bi kon a plus forte raison duñu xam jamboot Yaronte bi yonent bi jamona dafa amone ñaari courant ci bir sahaba yi ñaari courant benn bi moy courant bi nga xamne ñom dañuy doon yegg ni ñom tamit am nañu xalaat am nañu droit wax yeen bi waxe ñu ne ko waaw do xaar ba ci kanam tuuti te leen dafa tanga wala bu waxe ñu ne ko mais nombre bu mot amul fi da ngay xaar bu kanam fekk nombre bi gina mot ñu xamu ñëneent bi kiko jitt won tamit defena mbokk yi xam nañ ko xamne mo jitt won courant bi ci bir ñam ki sahaba yëneent bi xam nañ ko bu baaxa ba yëlu moy tuddu tur bi sa am bena courant mi xamne ñom dañuy comprendre yëneent bi moy kan parce que courant xamal nañ yëneent bi moy kan bu démé bañu wax la né wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahin yuha ki xamne du waxantu lepp lu mu wax yalla moko wax lo xam ngeen ne jef mo gëna jafé ak kaddu jef mo gën jafé ak kaddu sa fekke nak kaddu mo gën yomb ci kaddu sa yënd bi def erreur waxon tam nak jef yaa yalla dafa ne lu gëna tuuti li sa yënd bi du ci def erreur lu gëna tuuti li du ci def erreur waxon tam nak jef kon ku fekke yonent bi tollo ci niveau bi nga xamne mom du jef erreur mook du ci wax du ci jef kon ko bo ande ak mom limu wax rek discuter amul laaj ndax li la ba leela ba dafa tang ba dafa sedd ba noor bi motal ba ba ci kanam tout ba xaaral tout ba nangam mais su fekke day wax nga wax boba den am ñeneen ci bir mbolo mi ñu roy la yow ah diw mu koy def ah man soko ro projet la ñu ne ko ah demande rek parce diw sa defo nako donc lool lay law muy yaatu bu yagge mu nek ben kurel bu reuy ci bir sahaba yi ci lool déjà dafa am histoire wone ni lool dafa amul ci bir sahaba yi suñ ci bu gon joxe exemple yent bi kene bu mu demé ci sulul hudaybiyya
ba makka buñ ko baré ñu neko do dugg makka ren ñu signé ben accord da yent bi day delawat ben at mu ñew ñom ñu libérer makka ñu dugg pendant 3 jours ñu nek ci bir makka def sen ziyara ak sen tawaf ak sen lepp ak sen jaamu yalla buñ faré ñu libérer makka ñewat jëlat sen dekk mais mu waxe gañ lay ñibi da fam ko taxaw la ko mune lutax ñu ñibi pour que raison yu ya ñu waxon day ñew dem makka lutax ñew bu fi gën bu gu delo ba waji dem sa wax ak kenn ci sahabi mune ko legi xana mom du rasulullah mune ko han kay rasulullah kay mune xana ñun duñu ay julit mune han kay ay julit lañu kay mune xana wa mak duñu ay mushrikeen mune han kay mune falima nutid dani fa ala manutid dani fi dinina ta ñun ñu soufel suñu bop def ay mbir ñu xamne jaadu te ñun ay julli ñun duñu ay julli pour quelle raison nit ñema taxaw opposé yonent bi carrément ko ko problème dafa xamul ko yonent moy kan daf ko xamul lolu poser le problème ci bir histoire julit ñi bo exemple rek la joxe ben rek mais amna ay exemple yu bari yi nga xamne suñu ko bëggon wax fi la ñuy fana te yalla dafa wax ni yoonent bi sa fekkon ni da fay top sen digal yeen ci lu gine paré ci li ngeen di wax sa fekkon daf koy top da ngeen am polé wa lamu arna fiikum rasulullah xamale yoonent mu ngi sen biir law yutiikum fi kasri min al-amri la anitum su doon top lu bari ci li ngeen di diglé da ngeen dugg ci jafé jafé kon mom il faut ngeen xam ki yalla moko orienté du waxantu lepp lu mu wax daf koy tek ci deug wala légui nak mu dess xam nit ki nan lay amé parce que ñun dañu yaakar né xam nit ki rek moy diw doomu diw diw dal dedet fekké nonu kay amul ko xamul imam hussein kan mo xamul karbala mom moy doomu imam ali moy doomu zahra moy set yonent bi sallahu alayhi wa sallam kan moko rero non xam ko bi mana nga xam ki moy kan ak lan la ko yalla jaglel lan la ko yalla jox ban akala am ci man ban niveau la am ba nga xamne man est ce amna droit sa wax ci kanamam ni yalla def na bind pour lan barro lañuy jouer ci dundu bi dañ bokk xam du question xamne ki diwul doomu diw la ko ko amul kenn ko wërété aduna bi légui les chrétiens xamnañ ñu yent yalla muhammad mais est ce ay jullé lañ du ñay jullé jifi xamnañ ko mais xam moy xam mom ban akala am ban martaba la am fan ko wara tek do wara jëflante ak mom xam bop lañu wax ne moy ndëriñ doomu adam do xam simple rek musalo dedet lolu amul ben ndëriñ xam ko am xam akam xam li ñu wara comporter ci kanam ak ni nga wara waxe ak mom solo joxe ndigal lan nga wara def lolu moy xam legui nak pour ñu xam wa kare yonent bi dafa ben hadith bi nga xamne hadith bi ñew na ci téré yu bari ñew na ci yana biul mawad xamne téré sunna yi la du séré ci yow la ci manaqib li ahmad ibn hanbal mi xamne moy 4ème marja ci maraji sunna yi moy mazahib al arba mo moy 4ème bi ñew na ci kitabul usul al kafi mi xamne téré chiti la hadith bi xamne imam sadiq moko pour xamal nit ñi place a'imma yi ci bir société bi hadith bu am solo la dem ci jël ay quelques termes rek mënu bokk hadith dafa gudd mënu mako wax yépp mais dina ci wax ay termes yi xam ngeen xol imam exactement lan la bëgg wax pour nit ñi xam imam yi ñoy ñan ak ban rôle lañuy jouer ci dund doomu adam mune ci khutba bob ñom sa neene inna allah awdaha bi a'immatil huda min ahli bayti nabiyhi dina mune yalla dafa faram faccel dinam def ko bayan buma leer nañ parenté de majeur ki ahl bayt nabiyhi wa ker yonent bi wa ker yonent yalla muhammad ñom la ci ñom la yalla jaarale
feñal diine buma leer nañ ci bop doomu adama yi ñu né julli lañ est ce bëggu ñu ko ñuy leeral suñu diine ben wané wa ablaji bihim batina yana bi ilmihi mu li ñom la gënde lepp li xamné xam xam bu nu butu won ay source yi xamné xam xam defu nu butu won ci ay mot ahli baña la ko feñalé ñom ñokoy gënd ci bit ñi ngir ñoo mune faman arafa min al ummati wajib haqqi imamih kep ki xamne ci xet bi xamna haqq imamam faman arafa min al ummati wajib haqqi imamih wajada halawati imanih mune kep ku xam akasa imam fofu nga yek tiafke ak nexay iman ko so xamul imam mu ngi mel yow dagay daldi radja xere mais do yek exactement iman est ce amna lu ci neex ba lu am lu ci neexul do ci roku wajada halawati imani wa alima fadla talawati islami mu ni fofu nga yek taru bi nga xamne islam taruna ak ngeenel bi nga xamne mu ngi ci islam fo nga xam ak imam bi mune fa inna allah nasaba al imam alaman li khalqihi wa hujjatan ala ahli ardihi mune yalla def bind imam bo def comme jaru drapeau drapeau dagn koy tek muy ngelaw diko yeungal ko gis mune ali drapeau senegal li drapeau man li drapeau nangam imam dagn ko samp mu nek reference muy ku jax nek ci mom lay bu dawe ci mom lay laqat ku reer ci mom lay delowat ku xamul mom lay laaj alaman li khalqihi hujjatan ala ardihi mom moy hujj ci kaw suuf si moy yalla mom la samp bi nga xamne suba elek ci wala bëgge mugal dafa lay laaj ni imam bi indi won nako yow gemoko tax gemoko tax xamoko tax fexewo ba xam ko yalla boy bugal nit ñi il faut mu am hujj il faut mu am lay lay yalla la mi nga xamne suba su la bëgge mugal ci lay jaar moy legi joxon na la ko jëloko indi won nako yow nangoko xam nangoko vérifier nangoko wut sax mu yop ko ci nak mune la yunalu ma indallah illa bi jihati asbabihi li yalla yore ken munu ko am sanka jaaro ci sabab sababi moy imam yi xam ngeen xewal yalla yi ci ahlul bayt ñu japp ni yalla suñu borom tabaaraku ta'ala mom lepp li mu amone daf ko denk yonte yalla muhammad lepp lu mu amone wërseki xam xam bi lepp li xamne rek yalla amna ko ciabe ji moy yonte yalla muhammad mo su fekke nak jaaro ci yonte yalla muhammad njabotam moy yonte yalla muhammad mo ak njabotam kon do am dara do meuna jot dara do am dara la yunalu ma indallah illa bi jihati asbabihi mu yokati ni mune wala yaqbalu llahu ma'rifatal ibad illa ma'rifatal imam kenn munul tepp xam yalla tang jaaro ci imam yi la yaqbalu llahu ma'rifatal ibad kenn dun yalla nangul kenn ne man xamna yalla moy way nanguna xam nga ma tang jaaro ci imam bi illa ma'rifatal imam il faut nga xam imam bi pour nga muna so xam yalla parce que mom la yalla def yoon pour jëm ci mom wabtugu ilayhi alwasila da ngay sakku wasila pour jëm ci yalla ñom ñoy wasila bi ñom la yalla bind man ñi ñoy ci wasila pour jëm ci man ke bu ko ñew ci man jaaral ci ñi nga mëna yeksi sinon da ngay dal gëna reer rek wala yaqbalu llahu ma'rifatal ibad illa ma'rifatal imam fa huwa alimun bima yaridu alayhi min multabisatil wahy imam lu tax ñun ñi waré référence wo ci mom muy lepp li xamné dafa lendem ci wahy muy alquran alkarim mom xamnako fasal quran dafa am am ak khas mutlaq muqayyad mubayyan mubham dafa am jafé jafé yu bari ci bir alquran kene buñu la baye yow kene alquran musiba da ngay indi fofu mune kene du mëna xam yow tank jaaro ci imam mom mo xam lepp lu lendem ci alquran moko mëna faram fatel genn lendem bi mune mu leer la ko nañ fa huwa alim bima yurid alayhi min almuntabisatil wahy wa ma'niyati sunan sunna dafa am ay lendeum yu bari xamne bo ci dege digay gumbo parce que ay jooni hadith lañ wax xamne yoonte bi su ko waxon sa mën na du lekk du nan du nelaw
il faut que am ben talib bi nga xamne nga sigge ko bu nga mëna xam hadith bu wër ak bu wërul ñaata hadith mo fi nek ci aduna bi ñi diko doxal diko appliquer wërul am pa kay ken mu la ko expliquer dafa bare lool mon imam nak mom moy yarih ma amiyatil sunan lepp li xamne da fay tan ki gumbotu gu gis mom xamnako o mushabahat fitan lepp li xamne da fay dal nek fitana mo nek shubha parce que shubha dafa bari ci islam yeen say amna bi ni xamne nit ñi buñ ci ñewé dañuy jaxalé lool sax bu ko ci li jaxé ngir ahlul bayt so gisé sayyidna ali di xex sayyida aisha ngane ko ki di xex jabar yonent bi mari deytal yalla ma ci yalla musul shubha ñewna ñaar ñu manako ah ñi di xex ki jabar yonent la ki rakko yonent la ki goram la shubha ñewna yey day dagay dal jaxma de kan lay jox deg tay jox imam ali parama jox soxna aisha jabar yonent bi yaay julit ñi shubha ñewna imam yi ñoy faram faccel xamal ni fi deug fi nek du fi mata imam bu mu xexé gañu muy lay man kessé ma ñëmé def lool man kessé ma ñëbé xex ñi kenn ku dul man ñëmé wul jël jaasi di xex ñi man kenn mako ñëmé def parce que man yal def ma def ma xam deug fan la fété ak safan bi fan la fété ko su gëma kessé may xex taxawal sama wét ngir xex xam nga ni man deug lay daw motax muni leg mushabahatil fitan mun falam yazalillahu tabaaraka wa ta'ala yakhtaruhum li khalqihi min wuldil husayn min aqbi kulli imamin yastafihim lizalik mun yalla da fay continuer di len tan pour aduna bi pour nit ñi mu jël na ci imam husayn imam bu ne da ñew gannaaw imam bi nga xamne moko jitu wa kullu ma mada minhum imamun nasaballahu li khalqihi min aqbi imaman alaman mo sa su imam demé rek yalla samp benen imam ganaw ko pour remplacer imam bob mo bayyinan mana bayyinan o manaran nayiran mo nek li xamne da fay leral yon bi a immatan min allah yahduna bil haqq wa bi yadul mo ñi xamne ñom la yalla samp ñu wara nit ñi wara wamut sen ganaw ñu won len degg ak li xamne moy lu yalla nam mun wa khiratan min zurriyati adam wa nuhin wa ibrahim wa isma'il ñom moy tanefu bayu adama ak nuh ak ibrahim ak isma'il wa safwatan min atrati muhammad ñom moy tanefu fami yonnati bi sallallahu alaihi wa sallam istana'ahum allah fi alami zarr qabla khalqi jismihim an yamin arshi mun yal def len bind fi alami zarr qabla khalqi jismihim yani avant bu len di bind mu jembal ci biti dafa len bind d'abord avant lolu naam makhbu'an fi ilmi al-ghayb indahu wa ja'alahum hayat al-anam mune yalla daf len bind neubelen dencelen fof ñu nek dundu ngir aduna bi ba ñom ñoy dundul aduna bi la tere bi ci imam ahmad ibn hanbal lañ ko jël ak lima len wax kafi ak yana biul mawad légi nak ñu ñëw ci li nga xamné moy imam yi nan lañu dundalé islam nan lañu dundé ba war dundal islam légi hadith bi nga xamné aw ziyar al jami bi xamne ñewna ci mafatul jina ziyar la bi xamne borom xam xam yeb nangu nañu ne ziyara bu gëna wër ci ziyar yi mo gëna gudd te mo gëna wër ci walu sanad ak matn matn bi dafa deugal eloquence bi dafa kawé et en même temps mo gëna gudd ci ziyar yeb ba nga xamne Cheikh Sadou mi xamné mo indi ziyara bi dafa wax ni sama baye néné mom musul dem ci imam yi pour ziyara len mu jang benen ziyara bokul ak bi mom lay jang toujours bu démé mom lay jang pour ziyara len
ziar bobu fan lañ ko jël ñu ne al imam al hadi moy al imam al ashir moy suñu imam bi xamne moy 10e imam ci ay mutal bayt ben ci partisan bi bu tuddé Musa ibn Abdullah al Nakhai moko laaj mo na ko legi yab nga rasulullah man damay dal di faral di ñew ngir ziaré kenn ci yeen té bu nga jangal ma ben ay kaddu yu tar yi nga xamne dafa rafet dafa kawé ci walu mana pour suma ñëwé ma jangal ziar yoy daf ko hadiya imam bi imam jangal ko ziar mané ko légui bo ñëwé da ngay daldi taxaw nga def allahu akbar fanwer yoon bo ñëwé ba ngay kabri ba gis ko nga def encore fanwer yoon allahu akbar bo démé ba tim kap bi nga def 40 fois allahu akbar mu nekk 100 nga tambalé nak jang ziar bi السلام عليكم يا أهل بيت النبوة ومودع الرسالة ومختلف الملائكة ومهبط الوحي ومادن الرحمة وخزان العلم ومنتهى الهلم وأصول الكرم وقات المم زيارة بجد كبير زيارة بابو لما وقنا بندنا إمامي في عالم الزر ما عالم أبان يلا بدنا بند بقولنا شيء أدنى بي فوفو amna fuñu reconnaître comme ñu yalla waxé alastu bi rabbikum qalu bala limu waxé doomu adamé ndax duma sen borom ñina hankay ci alamu zar fala wax tamit est-ce que ñi biñu sen imam ñina hankay suñu imam lañu comme yalla dimu jilé témoignage ñin nangune yalla moy sen borom bu ñëwé ci kaw suuf suñu wëddi ko non la nangé ñom témoignage né est-ce que ñi biñu sen ay imam ñina hankay suñu imam lañu ci kaw souci lañu leen wéddi mais fofu dañu leen tangu fan lañ koy jël ci ziyara bi mo fu wax ni fa kunna musallimina bi fadlikum wa ma'rufina bi tasdiqina iyyakum ñun fofu ci alamu zar dañu nangoon ni yeen am ngeen ngeenel te yalla dafa xamone ni ci ñun ni ñun dañu leen deggal mo yeen suñu imam ngeen kunna musallim fadlikum wa marbi tasigna iyakum fa balagha Allah bikum ashrafa mahallil mukarramin wa ala manazil mukarrabin won yalla yeggal ak yeen ci ben place bu kawé kawé ba nga xamni lolou ken du fa yegga fa kunna indahu musallim fadlikum wa marbi tasigna iyakum fa balagha Allah bikum ashrafa mahallil mukarramin wa ala manazil muqarrabin wa arfa darajatil mursalin haythu la yalhaquhu lahiq wa la yafuquhu faiq wa la yasbiquhu sabiq wa la yatmu fi daraki tami hatta la yabqa malakun muqarrab wa la nabiyyun mursal wa la siddiqun wa la shahidun wa la alimun wa la jahilun wa la daniyun wa la fajilun wa la mu'minun salih wa la fajirun talih ولا جبار انيد ولا شهاد مريض ولا خلق فيما بين ذلك شهيد الا عرفهم جلالتكم صلوات على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد كي زياره بي لا ني كومبراندي ديكات امامي داني لن نانغون سي كاو عالم الزار في لا ني ودي كوم لي ني ودي يننتي ودي يالا yalla ala subhanahu rabbikum hanke kalu bala mais fi la ñatt ñew wedd yalla ken xamu ñatt lañ kon fofu diñu nangon imam bi fi lañ leen wedd motax limu wax ci il faut ñu comprendre haqq imam boko xamul da ngay dal di am problème ci fin ziyara bi ci fin ziyara jame bi mu fay wax ni allahumma inni law wajadtu shufa'a aqrab ilayka min muhammadin wa ahli bayti al-akhyar al-a'immat al-abrar la ja'atuhum shufa'i yalla suma xamone ñeneen ñi xamne ay ramu kat lañu ñu bokul ak yentu ak njabotam ñu bax ji ñom lay def sama ramu kat mune fa bi haqqihim allazi awjabta lahum alay ma ngi lay ñaan ci akta mi xamne ya ko tek sa bop ngir ñom parce yalla isa dit ci pom ak kataba ala nafsi ram mo mal kataba ala nafsi ram yalla ne man tek na sama bop ne ma len di yeureum mako tek sama bop
mako gaddu mako djel en charge pour yerem len mune ma ngi lay ñaan ci ak bi nga xamne ya ko tek sa bop giir ñom as'aluka an tudkhilni fi jumlatil arifin bi mubihaqihim ma ngi lay ñaan ñaan nga duggal ma ci ñi len xam xam sen gënd ak sen ak xol idir ziar bi mu gudde ci fin bi li la mujjé fa bi haqqihim as'aluka bi haqqihim allazi awjabta lahum alayk as'aluka an tudkhilni fi jumlatil arifin bi mu bi haqqihim dama lay ñaan yalla ci ak mi xamne ya len ko jëlal en charge nga den koy deg len koy jox ke duggul ma ci mbolo mi xamne dañuy xam wa ker yonent bi en même temps reconnaître len xam sen geut ak sen ak dama lay ñaan nga defal ma lool ci fémune o fi zumatil marhumina bi shafaati ga bolé ma ci mbolo mi xamné ñom di leen di yërem ngir shafaat muhammad wa ahli bayti alayhi salaam innaka arhamur rahimin yow yalla ya gëna yërem ya gëna mëna yërem képp ku yërem ya ko gëna mëna yërem mune wa sallallahu ala muhammadin wa alihi tahirin wa sallama tasliman kaseera wa hasbunallahu ni'mal wakeel li fi la tejje ziyare bi ziyare bu am solo mi xamne gisse bob ñi koy wax ci mafatihul jina gisse rechti bo mi xamne dafa demone aj andak mbolo mo reer ci yoon bi ngir nees bu tel waccion ci yoon bi mi xamne gissul yoon bi yalla def mu takaliko ak ñi xamne ñom la andalon moy caravane bob mo reer bu mo reere dafa gis ben goor bi xamne moko won yoon bi mu dem ba rejoindre ñi xamne ñom la ñakkon muniko mu gisse muniko laaj ko muniko yow lan mo la dal muné man dé demander ben caravane yalla def ki bu muy wacc neige bi asmanse dafa lende makani man muntuma gis yoon xamatu lan lay def motax ma taxaw fi muntuma dem mo nek alayka bin nafil nga ya nga julli nafil waji néna ma commencé def nafil bo mu yag ma ñu war muné ba lay yaangi fi muné ma ngi fi kay mun alayka ziyata ashura waji def ashura encore bu gessu ngir mun yaangi muné ma ngi fi ba lay gay muné alayka bi jil jami'a muné alayka bi ziyata jami'a ziyata ni mo lay nang ko def nang ko jang waji néma jang ko encore muné bo mu paré mu ñew muné ba lay yaangi muné ha ma ngi fi kay muné mu ñew indi mbama muné gi legi ñewal nga war sama ganaw mu jël ki bi fas bi bu mu def ci bus bi mo mu joré ko ma daw muné ko yeen lutax du ngeen lutax ngeen bayyi nafila ah lima tatu ko dan nafila an nafil naf trois fois mu ngi répéter trois fois da ngeen bayyi nafila mu tan ngeen bayyi jang ashura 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 trois fois mu tan ngeen bayyi ziyatul jami' al jami' al jami' al jami' trois fois way confirmer solo bi nga xamné ziyatul jami' amna ko té am damay fal do toujours ñun dañu war am dañu wara connecter ak ahlul bayt connecter moy lan moy yow bu doy la rek ci xam di julli ak wor di dug di daru da ngay wut ay wasila sarahi baxna jangal quran yoni len baxna def ziyare di len ziyare imam hussein ñu ko koy ziyare yow bo dé aljana sa jann c'est assuré bo dé gisse bo mo bëgguma guddalo sa bi amna benen gisse bi xamné mo mo gëna yéme moy li jëm ci imam balay genné wuñ ci tam bi moy imam rek imam suñu xajé islam dañ koy xaj ñaari xaj benn xaj bi tuddé ko usuluddin ba gismul aqaid benen xaj ni tuddé ko furuuddin moy les pratiques ñu war pratiquer buñuy julli ak koor ak aj yoy ñu sama pratique moy furuuddin usul moy lu melni tawhid lu melni ma'ar lu melni nubuwa lu melni imam lu melni ma ki adl ci monde shia ñi dañu wax rek al usul khamsa moy tawhid adl nubuwa imama ak ma'ar buñu nekké fi ñun ñi dégg ay shit lañu mëna wax luñu neex ci affaire
usulé mu né wax xamsa la way su féké nit ki dafa bëgg nek jurul haqqan il faut mu dem juromi asli yoy mais bo démé ba nga ci dék ci ben ki ben monde bi xani bu chidi bertu ñu fa ba yenen mazhab yi ñoo fa gëna bari da ngay dal am jeune pour wax ni usuluddin xamsa pourquoi parce ñun diñu japp usul din nit ki mënuko ñak xam mënuko ñak xam mënuko ñak dund bis boko baye rek da nak day lay conseiller genn nga din hadir nit ki su fekke jëmul yowmal qiyam genn na din so gemul yonte allah muhammad yonte la genn nga din so gemul ne yalla kenn la nga wëtel ko genn nga din wa pourquoi pas bo gemul imam do genn din bo gemul maad do genn din pour quelle raison mais soko waxe leg muy melni yaangi yefe lo jenen ni yaangi indi jafé jafé motax gañ ni buñu démé ba jax la ñu leg yo comment faire pour gëndis ci problème bi ñu leg al adl wal imam min usul mazhab shi'a yani usul me ci mazhab bi du ci islam je ne sais pas est-ce comprendre gëma comprendre lool al adl wal imam اصل من اصول مذهب الشيعة ليس من اصول الدين اصول الدين نيت دونغول موي نيال التوحيد النبوة المعاد ني نيت دوبي ادم عليه السلام باي وخي اك يي ليغي موي نيت اس ني خامني كيب كي خامني رك اين الدين السماوي گم نيت كون لول لا نيو خام كو ليغي يي شيتي فان گين اندي عدل اك امام گين دوغول كو سي بير usul din ba nga xamne ngeen di créer problème ci bir monde islamique bu ñe jullu ay jullu ñu leg kon leg la solution moy ñay wax ne al imam bol adul ñum usul min usul mazhab ash-shi'a bu bokk ci aslu ci c'est-à-dire ku gemul ñaar yi do shit pay fofu la ñu yam mais dañu wax bu do julli ku gemul ñaar yi yow do ye fer de mais do shit do imami bokk ci shit yi voilà la solution man dama gis ni mu ndañu fexé ba duggal ñaar yoy ci usuluddin faman sha fal yumid wa man sha fal yakfur kumu neex na gem kumu neex na wedd mais li moy haq haq mom du nangou devier haq mom haq la rek jaxna so bugge nga ñew jël ko so bugul nga bay mais c'est la réalité légui nak naka lañu mëna justifier ba mu duggal imam min usuluddin damay tambalé touti fu xawa ki xam ngeen ci l'islam dañu am luñu tuddé at-tadarruju fil ahkam tadarruju fil ahkam moy lan moy yalla toujours depuis adam alayhi salam ba yonnati yalla muhammad sallahu alayhi wa sallam bu muy jox doomu adami loi yi xamni mom lañu wara appliquer wara ko dund comme diiné dafa am réservé muy domay denc réservé yu ko waral té fekk nit ñi amuñ capacité dundal lool comme yéne bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni nahanu ma'ashal anbiya umminna an nukallima nas ala qadri uqulihim ñun yoonenti yalla daf ñu jox ndigal ne buñu wax ñi nañu wax ñom luy tolo ci seen xel bu leen wax mukk li nga xamne da fay leen di perturber da fay leen di jaxasse té duñu mu xam fuñu gënné ci lool ndax mënu ci gënné day indi seen problème donc su fekké non la yalla muna def imam min usuluddin mais mu nek luñu réservé la c'est-à-dire tayam dafa jottugul pour ñu mëna ko gem comme aslu min usuluddin liko waral moy parce que depuis adam alayhi salam ba yonent yalla muhammad sallahu alayhi wa sallam ana yonent bu ñew rek amna wasi kanawo mais kon ko benen yonent de ñew wasi bob du am solo toro hadir solom du feñ pourquoi parce que amna yonent bu ñewé rek dañ koy dégager ñu nek wala légui yonent yalla Moussa ñono c'est fini ku nekkon ci karam mom wasi la won paré na sa fekké tam yonent yalla Moussa amna ay wasi ba dañ ba yonent yalla Issa ñew rek ñu nek wala dégage do dégage dougul fi parce que soxul tuñu la parce que déjà yonent ñono yow wasi nga won légui yonent bu ngi mais su ngeen ñewé ba ci yonent yalla Muhammad sallahu alayhi wasallam bu mu démé yonent amatu donc legui fi legui da fay daldi feñ nañ ne imam place sama gi ni
amul kenn ko mëna remplacer il faut koku am parce que sinon rek da ngeen di wax ni yalla dafa arrêter diine yonent bi mu démé kon il faut am kenn ki xamné moy remplacer yonent bi mu nek nak imam nak mu feñ nak nay ñepp tek seen bot xamné ki moy référence gannaaw yonent bi sinon rek musibe lay am légui nak lan mo waral yalla indul imam bu ñeek mu feñ mu ses mo leer dañ ci bop ñun ñi lool dafa dello ci niveau ñun ñi sen niveau intellectuel sen niveau culturel ak yoy dafa jouer role ci lool damay joxe ben exemple ci yonent yalla Moussa salamullahi alayhi wala nabina wa alihi salam defna so doon yek ci kaw bo joge ci génération yonent yalla Muhammad da ngay dal ci génération yonent yalla Isa nga dem ci kaw da ngay tek ci génération yonent yalla Moussa mais xol len yonent yalla Moussa ak génération mu ñu nekkon firaw def bëggon fagaal yonent yalla Moussa ak ñandon ak mom ba yonent yalla Moussa daw and ak njabotam ñu jëm geej bu ñuy ba ci geej gi gañu buñu gisé firaw ak jab ak ay soldayam topal seen gannaaw ñu ne Moussa inna la mudarakun gañu xamna dañuy jatte buñu dabé dañuy ray ñun ñep fagaal Moussa ne dedet duñu jab mu parce que yalla mu ngi ak ñun inna ma ya rabbi sayahidin yalla mu ngi ak man dana ma jubal dar duñu dal bo ñëw ba ci geej gi dafa door yatt bu mu yaro mu door geej gi geej gi xaj ñaari xaj ñu am yoon bu woo kom digënté ñaari xaj yi ñu jaar ci ba jëg geej gi faral bu mu ñëw mu and ak ñabotam bo ñëw ba ci digg geej gi ñu lam ñepp ñu dé mais dañu yëg ci kaw tuuti rek dox tuuti rek ñu romp ay ñëd di jaamoy xër ñene Moussa ijallana ilahan kama lahum aliha Moussa defal ñu yalla gis nga ñi am nañu yalla diko jamo defal ñu yalla ñun tamit wa li gene yeen lan gene xalaat ni ñi ban niveau intellectuel lañu yoro yeen nan lañ doon xalaaté man dem wax ni sa fekk ko dañ doon wut yalla Moussa doon len yalla do deug Moussa lu mu len won xeram yi woni len ko lon woni woni ñu len lon Moussa li mu def di mu door geej gi mu xar ko ñaari xaj est ce amna ben xeram bu ko def ko suñu wut yalla Moussa doon len yalla mais xol sen arrière sen takhalluf ak sen ñak xam ak sen niveau xalat ñu ne Moussa defal ñu yalla comme gañu ñu amé yalla ku lool wone ni ñi bo len joxone imam nga légui imam il faut ci usul dina bok il faut ngeen gem nan lañ koy gemé amuñu niveau bi donc muy ñew nak légui nak su fekke ñom ni lañu xalaté yegal ci gaw nak Qabil ak Habil sa fekke 3e génération ci kaw moy Moussa ak njabotam sa fekke ni lañu xalaté fi lañu tollo ci walu xalat ak xel légui yegal ci kaw nak ba ñoom yonent yalla Nuh non Ibriss ci kaw ba dem pa yonent yalla Adam ak Qabil ak Habil nga xol lu xew kon diganti Qabil ak Habil lu xew sen digan c'est très naturel yow ngar nit kenn ki joxe sacrifice kenn ki joxe ki nangu ki baña nangu rek ñu lay dem lay ray li yombul toro kan mo koy def ñun ci ñun ñi la li donc c'est niveau intellectuel ba c'est niveau culturel mo nekkul won ci niveau bi nga xamne mu nañu recevoir imam ñu dund ko ñu ko war dundé mais bo ñëw wacc ci yonent yalla Muhammad réserve amutul sens parce que réserve légui day fekk yeneen xéet ñu ngi ñëw mais légui fi muy dernier xéet amul benen donc fi amul réserve il faut ñu jox leen imam 100% motax imam nek li nga xamne dafa fang né légui li konku yonent bi jël nañ ko il faut am li nga xamné mo koy remplacer moy imam bo ben ñaarël bi imam ba rôle la jouer suñu mbokk sunni bo leen la joon imam ñu légui imam dé bokul ci usul bokul ci furu yani bokul ci usul di bokul ci furu di mais na suñu jaxlé ba nga xamné légui on est obligé am fuñ ko askanalé dañ ko bolé ci furu yi ya seen waxe non il faut am fu ngeen ko wek dal ñin ah kon ge wek lañ ko ci furu dine bu lañ ko duggal ci usuli wa mané imam mom li ñuy pratiquer la wala lu ñuy wara ki gem la ci walu xel comme ni ñuy gemé yonent ñi gemé la té mom ban rôle la jouer drôle yonent bi la jouer ben bir mo lay séparer té lolu imam amu ci problème moy wahyu mo jeex ci kaw asman waccatul
mais bo génné wax yu lepp lu dess ci rôle mi xamné mu ngi doon jouer imam mu ngi jouer lepp lo tudde rek ñu yonent bi da won jouer rôle bi sans wax yu exceptionnel wax yu imam mu ngi jouer té tamit baña wa am wax yu du problème imam parce que imam dafa ñeu fekk wax yu bi jaan kon kay mo problème su fa déson da la ko recevoir mu ngi melni nga yonni ay ñene dem la ngi jël sama bagage amna fi juromi valise mu ngi ci buntu bi kay yonni juromi nit jërem de kété 4 valise mo fa nek ñent ñi yëlu kenen ki ñew loxo neen yori wul dara koku amna problème ba amul problème amul problème dafa jeex kën di ko rapproché mo nek yowul tay yëlu valise mo nek dafa jeex valise amatul wo kën di ko rapproché parce que deful faute deful erreur mbir mi mo jeex valise yi 4 la won 4 jël nañ ko mom amatul lu muy yëlu bo ñëw fi dañ koy merci jarajeuf parce que dem la def li mission kam kon imam dafa ñew fekke wax yu jahna tak kon muntul recevoir wax yi c'est fini paré na kon imam mu ngi melni rak yonenté la kon su fekke da nga askene yonenté ci usulu di lu tak askene imam ci usulu di pour que raison foko tek amul mala amul sens nga fek nga bolé ci nak ñun ci suñu pass pass al bayt imam mom gëna for fouf ak yonenté passo ahlul bayt imam mo gën fur ak yonent ki war bo mi xamné xewna digant imam ali ak ñenn ñi ñikoy laaj ndax yo ya gën adam mu ma gën adam wax lutax mu gën adam ndax ya gën musa ben bi lay wax musa mu ne ya gën musa ba musa mo la gën mu ne ma gën musa lutax mu ne yonent yalla musa bu moy juddo yaayam ci baytul maqdis la baytul maqdis la nekkol yalla neku ci bit gënal ci bit Isa mune ci bit demal nga boy wosin ci bit bul fi jakal jamu falas jamu ka yalla mais mune ma sama yaay bama moté warama indi ci aduna bi dañ ko xotil ka ba gi mu dugul fi nga wosin ko ci bir xaba kon ki dañ ko dakh jakka ki ñu dugul ko jak mune ki mako gën salli ala muhammadin wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali kon imam ci pass pass ahlul bayt mo gëna for fouf ak nubuwa té do tamit gis ngeen hadith yu bari koy wax yene Allah dafa japp ibrahim mu nek khalil avant mu koy jël rasul mo jik rasul avant mu koy def yonent mo def ko gana bu mu ko defé garad yoyu paré nak mo soko jox imam inni ja'alul nas imam qala mu zalika Allah yanal ahli zalimin kon garad yi mu amone yépp imam mo ci gëna far mo dafa bëgg ba nga xamné dafa bëgg jabota am ci mu ne ko umay zuriyati mu la ila al ahdi zalimin kon ci ñun so fekke imam mo gëna for fu ak yonent amul mana sa ñu duggal ko ci furudi sino kay dañuy yonent tamen duggal ko furudi bobu ñaar ñettel bi xol leen rôle bi xamné mom la imam de jouer ci diine ñun mo nañ effacer aj ci islam dara du xew ya rien won lañu dagg julli tam julli say xamni yalla ne umudu din soko dagonté dara du xew ñi ni dañ ko té dina kay julli di def yenen jaamu yalla dessi mais imam bis boko daggé bop bi nga dindi bop nga dindi parce que supposons légui yonent bi dafa dem té imam amul lan moy xew sen ganawam légui xol la légui rek baña reconnaître imam lan la jur ci monde islamique lan la jur moy kulun yughanni bilayla ku nek di wax ni ñun la dañu neen ñi xiro ak nar ak xex ak jafé jafé ku nek ñun ñoo am diine kenn ki amul diine waaw légui nak kan mo am diine kan mo am diine man la wala yow kenn amul diine parce que amul ku ñi atté pour jox ma deug baña la jox deug ñun ñep am nañ deug baña ñep amuñ deug lolu moy diine bo ñep am nañ deug ñep amuñ deug kan moy at suñu digal ci fekke imam amul motax yeenbi sallallahu alayhi wasallam dafa limuy wax yu jubla yu yenu manal moné ahlu bayti amanun li ahli al-ard kama ahlu sama amanun li ahli sama ad-dujum amanun li ahli sama kama an ahlu bayti amanun li ahli al-ard moné sama jabot ñom ñoy sécurité pour ci kaw suuf ci pour ñen ñi moné wa iza khalafuhum
qabila min al arab kanu hizb shaytanin dañuy bokk ci kurelu shaytan parce que so fekke amuñu référence bu boba legu jafé jafé du fi joggé suñu digande ba jox ki deug bañ joxale deud kan man dama jang fiko nga jang fiko ma jang tafsir nga jang tafsir ma jang lepp liñ jang islam loolu la jang yoolu nga jang legi lutax ma topale yow tag topam man buñu wuté rek musiba amna kenn du delo ci sa morom pourquoi parce que lutax ma baye sama xam xam top sa xam la pour quelle raison itay tammi nga baye sa xam top sama xam nga pour raison pour quelle raison donc sa imam mu ngi melni bop islam lañu dag motax ci riwaya day woné manudiya bi shay'in misl manudiya bil imam yalla woté na ci lepp liñ xamné lu wala ci islam mais ni mu woté ci imam amul morom amul tolo non manudiya bil imam misl manudiya manudiya bi shay'in misl manudiya bil imam amul dal luñu woté ci jëm ci mom lu mel comme luñu woté jëm ci imam donc suñu bëggol waxe argument yi xamné day woné né imam ci usul din la bok fi lañuy fanan mais xam leen ni legui nak sa fekke legui li mo am ñin ñi legui wëddi ko ñi legui imam bëkku ci bëdde ko tok falé dem ba nek majorité mais ma degg xamul majorité sa fekk kon degg moy majorité kon yalla défar dégager yalla do majorité sa kon degg moy majorité kon yalla défar dégager parce que mom benn la défar dégager donc bu kenn yaakar ne ñun dañuy bëgg nat deug ci mbolo kon ko bari nañu kon am nañu deug kon ko tuti nañu amuñu deug dedet ku ko def rek yaangi ci erreur donc ma ngi jéggelu guddal la wax bi sa mais imam dal il faut ngeen xamni ci usul din la bok jeune bobu nak dañ ko wara bayiko day woné ku bu gëna jël ko bëggul na bay mais mo moy deug poi wala ma ngi jéggul ci guddal bi oustaz sego ma ngi jéggel assalamu al hussein السلام على حسين وعلى ال حسين محمد وعلى السلام على الحسين وعلى ال ابن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمه الله احسنت ماغي جيغولا